mbokk yi teewlu rajo jigéen ñi gune yeeg caada ak cosaan nuyu leen dalal leen jàmm ci émission baatu jigéen ñi di dalal tey Mously Diakhaté député la ca pencum ndaw réew bu Sénégal secrétaire élu mu nekk coordonnatrice réseau population et développement ca pencum ndaw réew bu Sénégal soxna Mously Diakhaté bokk tamit ci forum parlementaire africain yi nga xamante ne bokk na ci ndajem jiitu réew yi ñu amal foofule di fa waxtaanee lépp lu soxal wàllum li nga xamante ne moom moo di njureel ak it lépp luy gàllankooram ci jigéen ñi rawatina ci réewu Afrique soxna Mously Diakhaté nekk présidente mouvement A3J nga mu samp kon lu yàggul dara réseau national politique bu ëmb ñaari téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari association ci Sénégal yëpp càkkuteef gi mooy dimbali yi les jigéen ba ñu jot ci financement yi dukkee ci njiitu réew mi Macky Sall soxna Mously Diakhaté maa ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay. di nuyu mbokki auditeurs yëpp di nuyu mbokki sénégalais yi ñuy déglu yëpp di am mbégte ci invitation bi. waaw nga bokk tamit ci bind ab téere bu nu duppee daara ja pencum ndaw réew bu Sénégal bile téere tamit taskatu xibaar sunu naataango Abdou Latif Coulibaly daal di koy préfacé ñu tàmbali ci foofu jaar-jaar bi daara ba pencum ndaw réew bu Sénégal yoon boobule gudd na xanaa bari na tamit liggéey nga ñëwaat ci weccoo ci ak jigéenu Sénégal ak jigéenu àdduna wërngal këpp. waaw di daara à l'hémicycle moom de xam nga rek ñun ay donga daara lañu yàlla def ñuy ay doomi soxna def li ñuy xaar ci doomu soxna mooy jàng alxuraan jàng liggéeyu jigéen jàng nu ñu yore kër jàng àddina ndax xam nga doomu daara dafa am solo dama am sama benn càmmiñ ne na ma booy wax ak nit bam ni la man de soxna si as ndonga rek laa mu ni ma bàyyi ko fa rek te dem te fekk xam ne jàng na lu bari ci àddina yàlla def nag ñu juddoo Tamba daal di jaar yu bari comme ni ma ko libelee ci biir di daara à l'hémicycle waaye ñu jànge kër sëriñ Soy bu Xaadimul Moustapha foofu lañ jàngee alxuraan ba feebar moo ñu fa jëlee ba ñu fa jógee itam ñu continuer def arabe continuer di liifantu ci làkk bi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee ci réew mi muy langue française ba yàlla def ñu am ca suñu certificat de titre par candidat libre ci noonu daal la ñu nekkee ba yàlla indi ñu tey fi ñu nekk ni tey ñu yegg si nga nekk ci pencum ndaw réew bu Sénégal ana lu nu mën a jàpp ci sa liggéey bokk nga ci secrétaire élu nga nekk coordonnatrice réseau population et développement soxal lépp luy wàllum jureel wàllum li nga xamante ni moo di nef gi sonal jigéen ñi yenn mettital yi ci mel ni xarafal ak ñoom seen lu ñu mën a jàpp ci liggéey bi ngeen def lépp ngeen defee ko fa ñuy nasee ka noccee ca pencum ndaw réew bu Sénégal. waaw bala ñoo yegg ci pencum ndaw yi réew mi nga xamante ni mooy assemblée nationale yàlla def na en 2002 laa jëkk a nekk conseillère municipale ci commune Hann Bel-Air bi nga xam ni fa laa dëkk en 2007 ma nekk parlementaire ba 2012 en 2014 aussi yàlla def population bi en 2009 ma nekkaat ca commune ba pare nekk adjoint au maire en 2014 aussi ñu renouveler waat fa seen confiance ci man moo tax ma foofu moom dama ne leen arrête parce que nit fu mu nekk ba falu fa ñetti yoon war na wëlbatiku liggéey fal ña ko doon fal kon liggéeyu commune bi moom foofa laajte yam bu mandat bi jeexee mais nag 2012 yàlla def ñu delluwaat assemblée nationale mi suñu ñaareelu mandat ma nekk fa secrétaire élu nag ba pare nekk yor réseau bi ñuy wax population ak développement bu réseau Sénégal nag ñu ngi ko créé depuis 1995 un an après la conférence internationale pour la population et le développement ci la ñu installé réseau population bu Sénégal man maa nekk ñeenteelu coordinatrice bi parce que ay góor rek a ko doon jiite xam nga jigéen bu ñu ko jiitelee ci dara moom la mu xam lay jëkk a def ñu gis ni kuy wax population ak développement defe naa ni waroo bàyyi xale waroo bàyyi jigéen
ñu ni kon nañu nu ñu koy liggéeyee parce que réseau bi fekk nañu réseau bi dee bay coquille vide bu fekkoon doon nañ ko dégg it kenn déggatu ko ñu def programme triennal 2015-2017 ci biir programme boobu nag am na ay yu bëri yu ca nekk ndax bokk na ca xeex mariage précoce bokk na ca ñuy xeex jigéen ñi ñuy xarfal mais aussi bokk na ca ñuy xeex mortalité maternelle néonatale et infanto-juvénile nga xam ni liy loru ci ay jigéen liy loru ci ay xale yu ndaw ak ñi nga xamante ni ay dañuy juddu même pas 2 mois loolu lu bëri la loolu nag lañ ca def lu am solo la ndax dañu ni naka lañ koy defee ñu ni nañ dem sur le terrain ñu def 11 régions sur les 14 régions yi Sénégal compté ñuy def fora bu dee région bi dafa sori ak beneen bi mais ñuy def ay forum interrégional loolu moo ñu permettre ñu boole Kolda Ziguinchor ak Sédhiou mais defee forum bi Bignona yendu fa waxtaane diagnostiqué li nga xamante ni mooy problème yi am ci biir réew mi ci mortalité maternelle mais avant loolu fekk na boobu ñu dox ko ay weer dem fa ay mission de préparatoire ba mu mën ñu permettre journée boobu ñu def ko jóge fa boole Kaolack Kaffrine ak Fatick mais defee ko Kaolack dem Kédougou def ko fa jóge fa def Tamba parce que Kédougou ak Tamba bu ñu fàtte ni 260 kilomètres la nit ñi dañu dee ne dañu jige alors que dañu sore bi ñu ñëwee ñu boole Ndar ak Louga mais aussi dem def Matam bi ñu paree ci loolu nag la ñu def 2 jours du parlement pour partager ak yeneen parlementaires yi nga xamante ni demuñu woon déplacé wuñu woon information bi ñu jëlee ci suñu tournée yooyu woo le ministre de la santé et de l'action sociale mu ñëw ñu jébbal ko résolution ba ñu jëlee ca liggéey booba ndax lan ndax bëgg mu jël benn arrêté pour dogal benn bis boo xamante ni dañ ciy saytu mortalité lutte contre la mortalité maternelle néonatale et infanto-juvénile parce que loolu soo ko jëlee rek déjà lépp day dugg ci biir ndax da ngay gis ni mariage précoce day nekk ci biir parce que liy indi mortalité maternelle li ci gën a bari mooy xale yi nga xamante ni seen yaram wu attanagul ëmb waxuma laak nag di ëmb te amoo suivi bi nga xamante ni vraiment moo ca war alors tey jébbal nañ ko ministre de la santé mais yemuñu ci loolu dañu wëlbatiku nii il faut que ñu dugal suñu loxo en tant que forum parlementaire population et développement contribuer ci 2063 bi nga xamante ni mooy feuille de route des chefs d'État de l'UA ñu def fi conférence internationale population et développement le thème c'était les dividendes démographiques et le développement de l'Afrique parce que loolu lépp day dikkaat ci population ak développement ñu génne ca benn déclaration bu ñuy wax déclaration de Dakar déposé ko le 26 janvier à Addis ci conférence des présidents bi ñu doon def janvier 2017 parce que gisoon nañ ni parlementaire Afrique yi il faut que ñu participer ci parce que ñun yàlla def na lu mën a xew même bu dee loi bu dee préparation loi sax de obligation la ci chef d'État yi ñu impliqué ci parlementaires yi parce que bu dara desul lu dul vote ñoom ñoo koy voté te loolu ay responsabilité politique yu mag la parce que bu ñu géréwul dañu gis ni bu ñu seerewul suñu dividende démographique vraiment développement wu Afrique dana jafe parce que tey kër goo dugg mën naa ni benn mag nga fay fekk ak juróom-ñeenti gone yoo xamante ni ñu ngi toll ci produire alors que mën naa am ñaara fay liggéey wala kenn ay liggéey yor ñi ci des kon ñun ni ñuy multiplier woo moo gën a gaaw suñu économie ni muy multiplier woo yooyu yëpp ay liggéey la yoo xamante ni dañu koy liggéey ci biir population ak développement c'est-à-dire réseau la boo xamante ni yu bëree bëri lay gérer ensemble nga gis ni bërki démb bi suñu mbokk mi nekk Amérique waxee ni day dagg budget bi nga xamante ni dafa war doon dem ci jigéen ñi Europe li ñu jaar di def
fii ci le 2 mars ñoom nekkuñu fa naan ko pourquoi nga dagg ko dañoo daal di teg leneen teg si di side can you help parce que gis nañ ni jigéen ñi il faut ñu continuer di leen aider te jigéen ñi ni aider ci réew mi nag mën naa la ni 80% bi Afrique la mais pour vous dire jour bi nga xamante ni lancé nañu si di side can you help ci bis bi récolté nañu 180 millions euros ak 50 millions de dollars te benn dërëmu africain demu ci alors loolu beneen problème la boo xam ne xëy na ci biir waxtaan wi dinañ ci gën a ñëw parce que xaalis boobu ñuy dajale c'était juste pour aider femmes africaines yi ñoo ci ëpp en tout cas 80% bi ci Afrique lay dem kon ñun suñu état yi am na lu leen war ci loolu voilà fësal nga benn jafe-jafe foofu noonu ci beneen wet tamit noonu nga ko waxee sa taxawaay lii di jigéen ñi nekk ci biir gox-goxaan yu Sénégal yi fës nañu ci ba léegi ñuy gis ay soxna yoo xamante ne nii bu ñuy mattu dañuy ñàkk seen bakkan amuñu ay jumtukaay ndax loolu wanewul ne kon liggéey bi ba léegi mi ngi des. waaw liggéey bi malgré li ci état Sénégal def parce que aussi mbir mu nekk su fekkee daf la intéressé nga di ko toppatoo li fiñ ci tollu toujours da nga koy xam damay wax ni malgré li ci état Sénégal def teewul ba léegi problème am na ginnaaw bi ñu déposé suñu résolution bi rek ñun yëg nañ ni am na yeneeni effort yu gën a fort yu état Sénégal def ba plus de 300 ambulances médicalisées parce que dañu ko soxla ci àll bi jëndaat nañ ko te ci xaalisu état Sénégal lañ ko jënd c'était juste aussi ci lutte contre fléau yi nga xamante ni mi ngi am à l'intérieur du pays moo tax loolu jóg malgré tout cela xeex bi des na parce que li tax xeex bi des mooy il faut jigéen ñi gérer ni ñuy amee doom xam nga kenn waxul nit ki kaay planifier bul am doom mais dañ la ni na nga tal sa bopp tal sa doom tal sa jëkkër parce que su fekkente ni boo amee doom bu weeru dee delsee ca déwén sa nga amaat beneen doom yow déjà yaa ngi boot jàpp ci loxo ba pare ëmbaat dootoo tal sa bopp dootoo tal sa njaboot aussi dootoo tal sa borom kër kon ay problème yu bëri la yoo xamante ni laaj na sensibilisation bu mag a mag a mag góor ñu aussi jàpp ci parce que gis naa benn modèle boo xam ne ak Côte d'Ivoire les maris modèle lañ leen tuddee nga xam ne ay góor lañu yoo xam ne ñoom ci seen bopp ñoom ñooy jàppale seen jabar yi pour ñu mën a gérer naka la ñuy amee doom naka la ñuy tale seen bopp naka la ñuy tale seen njaboot naka la ñuy tale seen liggéey kon loolu lépp dafa malgré tout cela des na parce que il faut que nit ñi xam ni aussi njaboot baax na waaye fekkee ko tam baax na. nga jiite mouvement bu tudd A3J lu muy wundu. A3J mooy ànd jàppoo jëf ci jàmm xam nga A3J bi ñu koy créé en 2010 dañu ko def convergence nationale pour la paix et le développement waaye dañu gis ni Sénégal ñu ci bëri ak nusleyam xëy na seen jàng soriwul wala seeni tubaab neexul ñu ni nañ ko fexe tamit ba traduire ko ci olof te ñu fexe ba mu original yomba wax ci làmmiñ yëpp alors bi ñu ko traduire muy indi ànd jàppoo jëf ci jàmm ñu génne ko muy A3J. ñàggul dara fukki fan ak ñaar ci weeru mai bii nu ne samp nga réseau national réseau politique boo xamante ne ràññee nañu ci ñaar fukk ak juróom-ñaari association rawatina ay jigéen ñoo xamante ne ci biir gox-goxaan yu Sénégal yi la càkkuteef gi mooy dimbali leen ñu jotee ci financement yi nga xamante ne dafa dukkee ci njiitu réew mi Macky Sall. loolu 2015 la woon mais 2015 la woon la ñu installé defoon lancement wu réseau boobu Grand Théâtre mais le 4 mai 2017 bi unité africaine bi ci CICES la ñu woote ak les femmes Macky 2012 alors réseau boobu nag keroog bi ñu koy lancé yàlla def na le premier ministre Mohamed Dionne mi le président de la République yabaloon na ñëw présider si ko ànd ak ministre d'État Mbaye Ndiaye ak ministre bi yor xaalisu jigéen ñi parce que le président moo ko dénk
alors defoon nañ lañ waroon a def mooy bind suñuy projet dajale jigéen ñi wutal leen ay kayit déposé ko ca ministère ba dajale leen moom ci boppam mu ñëw toog waaye nag ba tey kenn financé gu leen 1 franc te mag ma yaakaar ni jigéen ñooñu ci réew mi lañ bokk di jigéen ñu jara jàppale nag ndax xam nga 247 lañu 247 association mouvement de femmes lañu yoo xam ne ku ci nekk da nga am sa ay kayit légalement ñu boole suñu bopp ñëw ànd parce que li waral réseau A3J pour l'émergence mooy chacun d'eux dafa bëggoon def partenariat avec A3J alors loolu mënul ne ñu réunion ma ni leen kon nañu boole suñu bopp def ko un réseau parce que moo gën a yaatu moo waral réseau A3J boobu juddu waaye nag ba léegi ñu ngi xàddeeguñu te it ñàkkaguñu yaakaar dañu yaakaar ne rek xëy nañ bu ñuy fayee dina ñu jox wala bu ca suñu wërsëg nekkee daal danañ ca jot mais avant loola le réseau A3J ci boppam dafa romb foofa parce que jour bi ñuy lancé réseau A3J pour l'émergence fekk na ñun ñu financé plus de 500 projets yoo xamante ne projet bi ci gën a ndaw 100 000 francs la loolu ci lëkkaloo la ci seen koppari bopp nu mu loola na mu demee mooy bi ma créé réseau bi dama utiliser sama carnet d'adresse am ay partenaires yoo xamante ne ay espagnol la ñu ngi dëkk Valencia Sustustial ma dem seeti leen waxtaan ak ñoom ñu ñëw fii seet si ma visiter sama commune muy Hann Bel-Air xam ni soxla nañu ku ñu jàppale pour jigéen ñi am ci lu ñu jàpp ñooñu ñoo jëkk a ñëw formel ma jigéen ñi formel ma xale yi sur l'informatique formé jigéen ñi ci session ba pare ni ma nañ def phase test daal leen di financer 27 millions première phase test yàlla def ma jàll sama 2e mandat assemblée nationale ma dem ci 2 institutions financières yu nekk fii ci Sénégal garanti fa sama indemnité parlementaire ñu di ko dagg à la source directement ma jël fii 30 millions jël fii 30 millions muy 60 millions ma boole ko 27 millions yéen ma joxoon muy 87 millions loolu la ñu démarré di ci liggéey ak jigéen ji ak yeneen yu xamante ni des fois nga am koo xamante ni day ñëw seet si la gis ni vraiment jigéen ñi soxla nañu ku leen jàppale ñu jàppale leen ci yenn yi léegi-léegi ñu may la fee ab machine léegi-léegi ñu may la nangam ci yooyu daal la ñu nekkoon ñun doon ci yëngutu ba gis ni alors que mbooloo mi mënatuñu koo gérer lii état rek a ci man dara moo tax keroog bu le premier ministre ñëwee dama ko ni mbooloo maa ngi ñun liñ ci man mooy dajale leen di wax ak ñoom di leen won li président de la république di def ak li mu bëgg a def ci réew mi ak fi mu ci toll waaye nag mbooloo day toll foo xamante ni boo amul ambition nekk président de la république te yow ki nekk président de la république nga bokk ca allié yu jëkk ya Macky 2012 kon mbooloo maa ngi nii kaay leen wax ak ñoom te jàppale leen parce que mbooloo mi pêcheur yaa ngi ci baykat yaa ngi ci étudiant yaa ngi ci xale yaa ngi ci mag ñaa ngi ci ñëpp a ngi ci biir waaye nag taxawaay ba des na. kon réseau bi li nga ci jublu ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari association ci jigéen yooyu ñu jotee ci financement bi dukkee ci njiitu réew mi na nga ko waxee ndax tamit mbooloo foo ko déggee sa xel daj politique. déggoo li ma wax xam nga ñun dañu politique. xam nga bu leer na ne da ngeen di politique Mously Diakhaté moom danaan la carrément boo yegsee bëgg a def ak moom partenariat li ma lay jëkk a wax mooy man le président de la république Macky Sall lay jàppale. xam nga wax naa la ko léegi ni la sama digg ak moom dafa mag APR mag Macky 2012 ndax le président de la république yàlla dafa def 2007 la ñëw assemblée. ñu jële ko primature mu ñëw ñu def ko président assemblée nationale ñoo duggandoo assemblée nationale sama seexu député la ba pare ma fal ko président assemblée di liggéey ak moom nag mu nekk au pouvoir ma nekk opposition mais mu apprécier sama liggéey yàlla def ba ñu koy xeex nag ma def ni sénégalais bu baax di def mooy takk sama ndigg jàpp ca xeex ba yàlla def la mu def mu génn assemblée ma continuer sama liggéey ñu dem 2012 muy laaj réew mi candidat yi bari lool ma porte sama choix ci moom ànd ak moom nag di ko jàppale ba mu jël réew mi ba mu jëlee réew mi ñuy defar liste ya mu delloo ma sama mandat ndax fekkoon na ma am mandat député
waaye dafa am loo xamante ni ay cër lay doon yu ñuy séddale ca biir assemblée nationale kooku nag chef de parti bu la wala bu nekk wala chef de coalition bu nekk yow yaa koy séddale parce que yow lañ koy jox mu def ma secrétaire élu jox ma rang ministre kon loolu dafay am lu muy wone li muy wone mooy considération ak reconnaissance bu mu def sama diggante ak moom kon su fekkee ni dama àndoon ak moom nekk allié ci mouvement A3J li nga xamante ni mooy sama cër ci àndandoo bi may ànd ak moom mooy yokk mbooloom damay consolider li fi ne waaye dama ko war a amplifier parce que le président de la république dafa soxla mbooloo mi mbooloo boo dee wutum réew dangay ànd ak sa parti ak ñi la gëm mais boo jëlee réew mi nag dangay soxla doomi réew mi ndax compétence yëpp ngay soxla te nag réew mi ni mu demee boo fi faloo leer na la ne diggante 2012 ak 2019 defe naa ni day jàmbaar ngay doon jàmbaar dëgg mbaa doo def dara parce que dañoo nekk pays en développement loolu moo waral le président de la république fu ma toll maa ngi jéem a yokk mbooloom moo tax ba ñu ñëwee dama leen a xamal ne benn man damay politique ñaar président de la république laa àndal ñetteel ba mooy bu fekkente ni loolu moo cee ànd ak man bul sonal sa bopp bu ma sonal parce que duñu mën a def man ak yow à ce qui concerne réseau bi nag muy nga xam ni développement lay def loolu moom ñeneen na ko gérer suñu nekkee ci cadre développement di cadre jàppale jigéen ñi amul APR nga amul dangaa bokk majorité parlementaire de ce fait que sénégalais nga jënd nga carte membre nga dangay dem ci ñi nga xamante ni ñoo yor administration wu réseau bi wax ak ñoom ñu wax la ni ngay def ba bénéficier wu ci projet yi nga xamante ni réseau bi mu ngi koy def mais nag bu politique jotee man damay woote ni leen nag ñëw leen ndaxte bu fekkee ni damay dem di wuti partenaire damay dugal sama indemnité nga xam ne dama ko waroon def ci sama bopp ma def ko ci réseau bi pour ñi topp ci man am ci lu ñu jàpp ndaxte mouvement lañ te benn député lañ am te ñoom ñoo tax ma nekk député boobu kon am na lu ma war ca ñoom du dëgg kon nag kuy bénéficier wu ci loolu war a mën a jàpp. d'accord da ngay politique wax nga ko man damay politique ñu ngi dëgmal ay jongante ci politique élection législative fanweeri fan ci weeru juillet atum 2017 laata ñuy soobu bu si sunu borom àndee ci atum 2019 tabbaat njiitu réew bu Sénégal nan ngeen fas yéene demee ci législative yooyu. waa législative de xam nga ñun ñoo ngi ci Benno Bokk Yaakaar bi parce que gis nañ ni. waaye investiture yi jur na coow ak Benno Bokk Yaakaar lu ko waral. est-ce que Benno Bokk Yaakaar am na coow. gisu leen fitna. non ngeen li xew Diourbel Tamba Mbour yi ñuy gis ay bés yu ñu génn yëpp nu ngeen koy woowee. non loolu si biir APR la. seen farando. waaw xam nga coalition bi dafa yaatu parce que coalition des coalitions la. yaa Macky 2012 nga xam ne rek Macky 2012 rek 43 partis la ak mouvement. yaa Benno ak Tanor yaa Benno Siggil Sénégal ak Moustapha Niasse am na Landing am na ñeneen alors que coalition bu yaatu la boo xam ni en tout cas lii nga xamante ni moo ci am solo il faut nit ñi jiital intérêt supérieur réew mi intérêt supérieur réew mi nag jërul xeex jërul xuloo parce que député du affaire bu neex boo xamante ni ku ca yegg daal li am solo daal te jara xam mooy ku ca yegg di nga ca yem mais il faut ñu bàyyi le président de la république mu tànn parce que bu monsieur Tanor Dieng dindee ñam koy jox ko Niass aussi dindi ñam koy jox ko ku ci nekk dina wax ak yow ku ci nekk xam na lii sa mérite et puis coalition état du parlement rek état océan la ku ci nekk fexeel ba lañ lay jox nga man ko parce que nag xëccoo bi yomb na waaye nag boo xëccoo bañ jox la war nga jëf. tarimu leer bi moo ëpp solo. waaw xam nga boo xëccoo ba yegg ci yenn instance de décision yi dafa am lu la ca war dafa am toogaay boo xamante ni moom nga war a toog yow ci sa bopp am na lu la ca war muy liggéey bu leer nga jox ko àqam alors que loolu lépp nag su fekkente ni loolu rek moo la ñor jërul yenn xëccoo yi parce que boo nekkul fit mën ngaa nekk feneen te li am solo mooy liggéeyal réew mi
malgré bala ngaa mën a maanaam protéger intérêt général da ngay fekk nga mën a protéger sa intérêt personnel. ci jëfin yi gisoo ne kon jafe-jafe bi fa la nekk ci xëccoo boobu noonu ci doxalin bi mooy gàllankoor di galgal sax liggéey bi ñu war a def fa ñuy nasee ka noccee di pencum ndaw réew farata ba ko taxoon a jóg ay jafe-jafe finalement gàllankoor ko ba du dem gisoo loolu. Non en tout cas fële ci assemblée moom liggéey ba benn taxaw fa parce que fi may waxee ak yow amul benn loi wala projet de loi wala proposition de loi wala conversation boo xamante ni war nañ ko liggéey te liggéeyuñ ko on est en jour. ndax li ñuy voté ci pencum ndaw réew bu Sénégal askanu Sénégal ñu ngi ciy gis seen bopp ndax seeni farata la ñuy jiital foofu. waaw yaakaar naa ko nag ñi ngi ciy gis seen bopp parce que xam nga affaire parlementaire. du rek voter ay loi ndax lu ma la waxal fii yëpp ci début wu émission bi ci mission parlementaire la bokk te du affaire boo xamante ni aussi xëy na sénégalais yu bari duñ ko yëg beneen bi ci des tey may wax ak yow député yi malgré presque législative bi jeex na ñu ngi jëm Louga côté Lac de Guiers ñu ngi jëm ca Kër Momar Sarr wuti Ndar di def ay visite de terrain ñu ngi liggéey yeneen liggéey yu bëri yoo xamante ni xëy na population bi duñ ko yëg en tout cas li am solo mooy fi may waxee ak yow assemblée nationale mi ngi en jour amul benn liggéey bu tardé te nag man damaa def ñaari mandat damaa def 2007 ba 2012 ci kàttanu yàlla 2012 à nos jours ma gis ni 2012 ñun bi ñuy jógee assemblée ton lan fa bàyyi boo xam ne liggéey la woon yoo xam ne parlementaires yi waroon nañ koo liggéey te liggéeyuñ ko woon parce que tàlluñu ko woon ndax politique mais gis naa ne ak le président de l'Assemblée nationale monsieur Moustapha Niasse benn liggéey buy traîner assemblée bu parlementaire war a def amul au contraire dañu koy def ci saasi wëlbatiku di def yeneen yoo xamante ni sax yooyu ci suñu initiative bopp lañ koy def parce que visite de terrain visite de lieu yi ngay gis député yi di ko def ci seen propre gré lañ koy def parce que amul benn réseau boo xamante ni dafa formel tous les réseaux sont informels dans l'Assemblée te mën naa la ni chaque député ci façon bi nga xam ni yaakaar nga ni mën nga faa teg réseau utiliser say pouvoir utiliser sa yeneeni ressources pour uniquement pour population Sénégal créer nga réseau boobu pour l'intérêt supérieur du pays alors que loolu tey ay liggéey la yoo xamante ni parlementaires yi ñi ngi koy def mercredi ñi ngi war a liggéey ci benn réseau boo xamante ni nutrition la parce que gis nañ ni malnutrition bi bari na ci biir àll bi te yooyu ay liggéey la yoo xamante parlementaires yi dañ koy def gratuitement bokkul ci seen liggéey mais gis nañ ni comme ñoom mën nañ ci dara ak les partenaires internationaux ak communauté internationale bi toujours ñi ngi créer ay façon yoo xamante ni daf leen di permettre ñu nekk en activité. des ba léegi ci pencum ndaw réew bu Sénégal taxaw ci li nga xamante ne moom moo di pàcc ba ñu ca jagleel jigéen. ci atum 2012 ak léegi am nañu loi sur la parité muy loo xamante ne nii ci wàllum ña ñuy tabb ña ñuy fal ci wàllu politique fu ñu tabbee fukk ci jigéen am nañu wareef ci fal tamit fukk ci ñoom ñu bëri ba léegi tamit gis ni mbir moomu dafa mel ni cër bu nu jagleel ñi ràññeeku ci wàllu politique fàtte ñi ràññeeku ci wàllu wér-gu-yaram fàtte ñi ràññeeku ci wàllu tàggat yaram fàtte ñi ràññeeku ci wàllu caada ak cosaan nu ngeen ko gisee. waaw xam nga affaire parité. ndax jigéen ñooñu tamit ñu ngi koy jëriñoo ngir seen moroomu jigéen ñooñu noonu ñu war a teewal foofu. xam nga affaire parité Sénégal nag jigéenu Sénégal dafa yàgg a xeex. Génération par génération la ku nekk la nga maaseel nga xeex waaye gis nga affaire parité nag yàlla dafa def 2005 lañ ko jëkk a woote Sénégal ñun ñoo ko xeex kenn mayuñu ko amul benn cër bu ñu fa may lu ci nekk dañ ko xeex booba COSEF moo ko woote woon ku ñuy wax député Awa Dia Thiam moo ko jiite woon man bokk naa ca ña jëkk a wuy ji ca woote boobu bokk naa ca 2006 ba ñuy seeti parlementaires yooyu te booba nekkuma député pour que ñu introduire une proposition de loi pour loi paritaire alors yàlla def 2007 ma ñëw assemblée
première loi ba ñu dugal muy garantie ñu génne ko dàq ko en tant que parlementaire alors que fa la ma fekk bi ñuy wotewaat loi intégrale bi fi la ma fekk application bi macha allah ci première ñi ko appliqué laa bokk mais dafa am lu jara taxaw seetlu. muy lan li jara taxaw seetlu mooy groupe ba ko doon xeex mën naa la ni ñu tuuti ñaar wala ñett wala ñeent tey ñoo ci ay parlementaire mais ña ca des ñëpp duñu ay parlementaire ndax xam nga lu tax mooy nañ ko wax nag mooy intellectuel yi ñu ci bëri dañoo politique alors que te ñoom bi ñuy xeex affaire bi ba ñuy introduire loi bi dañoo wax les postes électifs te poste électif nag politicien bi ko politicien bi rek moo ko mën a am. mbirum balaa nga ne naam nefal. ndax xam nga bu fekkente ni yow yaa nekk sur le terrain yaa am sa base politique yaay dem ci nit ñi yaay wax ak ñoom yow la ñu xam mais bu fal jotee ñoom yow la ñuy fal yow yaa ngi ci sa bureau di liggéey di dundal sa bopp ak sa njaboot képp nag benn mérite nekku ci amul mérite kii mi ngi sur le terrain lu mu am bokk na ko ak askanam mais bu poste ñëwee du la nii nag yow mii yow yaa xam kayit yi yaa xam luwaa yi yaa mën a làkk tubaab ñëwal jël ko ma topp ci sa ginnaaw. waaye loolu dàqul tamit joxante loxo ba léegi. wéyal liggéey bi non loolu munul joxante loxo bi munul bañ a am parce que ñoom malgré duggunu ci géewu politique bi. moo talante googu daal. pour mën a non dama ni malgré ñoom duggunu ci géewu politique bi pour mën a occuper yenn postes yi mais toujours ñi ngi xool luy renforcer capacité wu jigéen ñooñu nga xamante ni tey ñoo nekk sur le front ba yegg foofa toujours nag ñi ngi leen defar formation ñi ngi leen di renforcer seen capacité sur le genre ñi ngi leen di xamal seen ay droit ñoom it am na lu leen ca war parce que la leen ca war nag mooy góorgóorlu ba ñii nga xamante ni ñoo xeex ba tey ñoom ñu yegg si fii ñu yegg si ginnaaw yàlla ñoom it seeni soxla ñu di ko jël en considération di xool ndax njàng mi baax na di xool ndax santé baa ngi dox di xool ndax réew mi am na ndox di xool ndax mbay mi dox na ndax war nañ leen dimbali ji ñi ci kaw gi parce que nag loolu moo tax ñu teg ñu fa teguñu ñu fa ndax dañoo war a bënni teen waaye dañ ñu faa teg pour ñu war di wax ba ki war a naan ki war a am éducation de qualité am ko ki war a am soin de santé de qualité am ko je pense que yooyu aussi yooyu yëpp mooy complémentarité bi nga xamante ni am na entre quand même les parlementaires actuels ak le monde soi-disant intellectuel yi nga xamante ni ñoo société civile ñi yëngu sax ak yelleefu doomu aadama waaw société civile parce que man na maa ni société civile la man naa parce que bu ma nee déggee société civile mouvement citoyen waaye kan moo dul citoyen politicien bi di citoyen alors que société civile bi mooy kan ñun fan daje woon di xeex parité société civile lañ fa toogee parce que Awa Jama ko jiite woon booba mi ngi ci âge yi la bokk ci landing nday li si ma fa ne PIT la man jëf jël laa kon kan mooy société civile kan mooy politique c'est-à-dire il faut affaire yi ñu xoolaat ko mu gën a leer li am solo mooy sénégalais bi moo am solo citoyen sénégalais bi nga xamante ne kattanal jigéen bi dooleel ko moom moo ëpp solo maanaam citoyen sénégalais bi nga xamante ni lépp loo xamante ni day yëkkati jigéen dana ci xëy di dox suba ba ngoon loolu moo am solo ndax li am solo mooy jigéen ci boppam mooy defar société. jigéen mooy société. voilà jeex waaw ci foofu jéego am na ci pàcc boobule rawatina ci fànn politique waaye teewul yenn mbir yu ci mel ni ba léegi jëfandikoo jigéen ci jamono bu ñu soxlaa mbooloo wala kon daal di jéem a utiliser seen benn situation parce que seen jàng dafa sooxe wala parce que jànguñu du tout yenn jëf yooyu yëpp ñu gis ne ba léegi mi ngi am ba tey. waaw mi ngi am ba tey mais day jeex. mi ngi wàññeeku. non day jeex sax day jeex bientôt day jeex parce que xam nga man jànguma man alxuraan laa jàng li ma jàng ci français ku si néew maa ko débrouiller sama bopp waaye sama njaboot jàng nañu te ay magi jëmm lañu te li nga xamante ni moo fi xew nii nga xam ne da ngay gis politicien bu fi nekk rek bañ a dem yooyu dafa war a jeex te exemplaire boobu ñun ñoo ko war a joxe. ñun ñoo war a maanaam jigéen dama ni jigéen buy politique ba am 60 ans dafa war a arrêter préparer relève am ci génération bi nekk ci bu bañee li mu doon def naax saay
parce que lépp looy def ci àddina war nga bëgg mu am continuité te pour mu am continuité il faut nga préparer sa relève defe naa ni loolu moom dafa war a leer maanaam moo tax ma ni la tey ñi ngi former les jeunes leaders féminins ñi ngi leen di former ñi ngi leen di xëy na am nañu ko yëgul mais am nañu ko yëg ñi ngi leen di recenser di leen former di leen renforcer seen capacité ñooñu sont des intellectuels de haut niveau loolu kon moo tax man la loolu day jeex te ñi ngi ci parti politique yi di militer kon li may wax sama xale yi rek dem leen ngeen jàngi ngeen ci tolloo parce que xëy na ñun sens bi ñu am ak génération bi ñu jiitu woon yéen du ngeen ko am maanaam monde bi moo laaj xam-xam monde bi dafa laaj xam-xam ndaxte dañu toll ci monde boo xamante ni muy dawee sax dafa extraordinaire ci monde nouvelle technologie la ñu toll kon il faut que nit ki jàng am xam-xam pour mën a bokk ci ni àddina bi doxe sinon da ngay des ginnaaw ci seen kon non day jeex loolu ça passe vite man est-ce que du yem ci sunu génération ci seen liggéey jigéen ñi nga xamante ne tamit ñoo nekk ci kaw yi ndax da ngeen di dem ci askan wi di leen nemmeeku xool jafe-jafe yi ñuy nekkee tey jii boo mënoon a def ci këyit loo xamante ne da nga koy jébbal njiitu réew mi ndax yaa ngi koy dimbali kon bëgg nga mu am dam ci la muy liggéey lan lay doon ci ay jafe-jafe yoo jàpp ne lii ay waar la war nañu koo song daan ko am ca dam waaw xam nga le président de la république nag xam nga dafa bokk ci ay prioritaire am mooy jigéen ñi ndaw ñi ak monde rural bi xam ñetti prioritaire yooyu la amoon bi muy laaj réew mi te defe naa ne loolu nopp yëpp dégg nañ ko ba mun liñ wolof di wax booy na ay nopp te le président de la république li nga xamante ni moom la commencé di def dafa xam nga dafa xam réew mi xam nga koo xam daanaka ba nga yàlla ba nga ganee àddina bi ngay nekk président de la république génnoo Sénégal mbaa boo génnee defoo ñaari weer delsi ku lay jàngal réew mi ku nekk dafa sawar moo tax li mu def ci matériel yooyu dimbali jigéen ñi ci kaw gi ci wol ci soq ci bojj kenn xamul ñaata la defe naa ni loolu moom ñëpp yegg nañ ko wëlbatiku def ci forage ndax xam nga root ndox góor du rooti loolu liggéeyu jigéen rek la tey boo duggee ci biir réew mi dëkk boo gis région boo gisoon fee am forage fee am satadoo dafa synchronisé dëkk yi fu tuyau bi jaar ñu génneel leen ndox waxuma la wëgg di yóbbu kër ga ñoom waxatu bay nawet bay noor la ñu ne te boo dee bay noor 200 francs ngay fay mètre cube bi loolu defe naa ni bu ñu leen dindilee loolu jigéen ñi la ko dindil loolu dafa bokk ci heure yi nga xamante ni ci heure de travail yu jigéen la te kenn du ko comptabiliser su fekkente ni dugg nga ci PMI xaw ma nuñ ko waxee entrepreneuriat féminin et petite et moyenne entreprise foofu ma nga fay jéem la mu man waaye il faut ñu gën a taxaw ñun ñoo war a taxaw ñun jigéen ñi parce que su fekkee da nga daan jël sa takkaay yóbbu ko ci crédit mutuel ba am na ci ñoo xam ne 18% lañ leen daan defal taux pourcentage bi ak diire bu gàtt boo xamante ni ci 1 an nga koy fay tey le président ba pare joxe caution le président de la république ñëw garantie la loola lépp nga xam ne yow dañ lay ubbil compte bi defal la ko longue durée ba pare defal la pourcentage bi 5% bul xalaat mukk ne xaalisu état la tey xaalis boobu président de la république tegoon ay garantie ci yenn institution financières yi pour ñu financer jigéen ñi ñu liggéey jox seen moroom ñu ci bëri tey am nañu problème parce que demuñu fay dañoo defee woon ne ay fonds perdus la alors que xaalis boo xam ne yow bi nga koy jël dangaa ubbi compte signé dem ci banque ñu jox la ko war ngaa xam ne dangaa war a liggéey indi ñu financer sa moroom kon ñun il faut que ñu sensé waat ñun itam suñu ay mentalité parce que bu ñu jël lépp rek yan ko état
su état dee góorgóorlu pour jàppale nu ñun ci suñu bopp war nañoo xool naka la ñuy def ba maanaam yow mi ñu jox boo fayee ba mu mat sax nga warati koo bañ a seet soxla. ndimbal na ca fekk loxol borom. parfait waaye loola lépp du nekk lu am en tout cas xëy na formation bi du yomb parce que état mënul wër Sénégal di former jigéeni Sénégal yi waaye comme groupement la ñuy duggee chaque leader boo xamante ni dugal nga sa këyit dugal sa groupement waroon ngaa am fayda ju toll ni xaalis boobu ñu lay jox même boo cay dindi 10 junni wala 20 junni jël benn nit mu defal leen formation de session ba pare sensibiliser leen ci nañu liggéey fay ñoom ci seen bopp nañu liggéey dem fay te ci biir liggéey boobu di fay nañu organiser wu ba nga xam dinañ am kees goo xam ne weer wu dee ñu coppati dara def ca ba bu ñu fayee ba matal sax dootuñu soxla xaalis bee ñu leen loon lebal yooyu yëpp ci ay organisation la mais amul le président mi ngi def li man lépp mais ñu nit nañ góorgóorlu. feneen yaa ngi koy wax sànq changement de mentalité am na fenn foo xamante ne tamit soxna yi nangul nañ leen seen jàmbaar seen nangoo liggéey waaye nangul nañ leen itam ne dajale ay millions yàq ko ci ay waxtu tamit mën nañu ko muy gaspillage boobu noonu te ñu amal ci sax ci pencum ndaw réew bu Sénégal ab loi di fësal ni jamonoy yàq léegi weesu na. waxuma la sax yàq waaye xanaa xamoon ni ñuy yàq sax dañ koo mënul xanaa xamoon li ngay jéem. te mënoo ko ñiy seetaane jëkk sonn ndax daanaka ñi ko yor te man koo yàq sax yàquñu ko xam nga loolu mooy li gën a vraiment doy waar ñun jigéen ñi Sénégal surtout Sénégal dañuy liggéey ay at dajale ay millions yu bëri tontine alors que am benn bis daal di ko ca ni yàggu daal di commencé waat à zéro loolu nag dafa war a jeex. tey gis nga ni wàññiku na nag waaw dafa mel ni li ma la ne am na pratique yoo xamante ni day mujj jeex ci biir réew mi parce que ni xale yi ñooy dem ba xam ni lii day tardeel nit alors teraanga fi lañ ko fekkoon parce que ku góor ki day teral ku jigéen ki aussi dafa war a teral mais nañ ko def ci façon boo xam ne rek bu raisonnable la parce que dañu war a xam dañu am suñu njaboot te dañ leen a war a préparer ba nga xam ne xëy na métit yi ñu dundoon ñun avant ñuy ramper ba yegg si fii suñu njaboot vraiment nañ leen ko éviter ba ñoom duñu dund loolu te loolu nag méthode d'organisation rek la vraiment soo amee 10 millions pour benn bis boo war a ngénte def ko ci jëlal 5 millions yi def ko ci ngénte li 5 millions yi ci des tegal ko fee liir bi ak yaayam ndax xam ne dinañ ko soxla léegi. ñu def entrepreneuriat familial. voilà ab liggéey mën cee xëy. création d'emploi day mën a am. parce que xam nga tey macha allah Sénégal nee naa leen xanaa kay ku bëgguloo liggéey waaye liggéey moom am na fi boo xeebee nag ku xeeb nag moom xeeb na waaye bu dee liggéey rek moom lu waay yëngatu liggéey ndax li ñuy bay ci réew mi daanaka ñun duñ ko transformer. waaw jigéen ñooñu ràññeeku ci wàllum mbay am nañu jafe-jafe ci jot ci suuf si laataa ci financement yi. ban liggéey ngeen ciy def loolu moom wax nañ cee wax ba mënatuñ. loolu moom le président de la république sax nag jël na ci ay ndogal yu am solo waaye ba tey rek métti na ndax da ngay gis nga nekk fi nga war a soxlaa suuf pour bay alors que ñu ni daanaka moom pour ñoom jigéen daal warul doon ay tool xam nga ñoom. te moo ne boo demee fu ci mel ni Casamance jigéen ñi ñooy nekk ci tool yi. ñoom ñooy def liggéey bi. waaw xam nga aaday réew du aaday. kon yeyoo nañu ko. waaw romb nañ yeyoo loolu xam nga tey. da nga daan gis koo xam ne naan fii sama ay tool waa sa tool yi bàyyi boo fekkee mënoo koo exploiter te gis nañ ku ko mën a exploiter te muy nekk njariñu réew mi waaye yow maa ko moom ji rek doy na la ba tax na da nga cee bëgg a tëdd comme ça moo tax coow yu bëri nga gis ñu nga di ko dégg loolu moo taxoon le président de la république teg commission boobu nga xamante ni Souran moo ko jiiteeloon defe naa ni pare nañu seen liggéey ba jébbal ko alors que yooyu yëpp. ci nguuru président Macky Sall la parce que moo tax man la dafa xam réew mi xam li fiy dox. xam jafe-jafe askan wi. loolu bu loi bi génnee defe naa ni dina gën a leer ci boppu góor ñi que ni tamit nag wax dëgg yàlla li am solo mooy doomu aadama am solo góor baax na jigéen baax na te jigéen ñi am nañu jom lool te nangoo liggéey. ñu ngi yegg si ci cappaandawu émission bi loo jàpp ci loo xamante ne ni ëllëg la ci sunum réew wàllum perspective. rawatina ci jigéen ñi. waaw li ma gën a jàpp damay jàpp ci jigéen ñi jàpp ci góor ñi jàpp ci ndaw ñi
parce que damay wax ne le président de la république 2012 la jël réew mi 2013 mu def recensement doomu aadama yi élevage comme agriculture mais ñu gis ni 62% wu population Sénégal moyen de 20 ans la alors ñu investir ci mbay mi suspensionné ko de 70%. bépp matériel agricole boo jën tey 70% la ñu am suuf am naaj yàlla ji di taw alors que nga nekk ci dëkk bi war a mën a dem liggéeyi nga bañ a liggéey même projet boo ko déposé am fee benn branlon mu lijjanti la ba nga jot ca projet ba et lieu kon nga utiliser projet ba la taxoon nga bind ko nga jël xaalis ba lekk alors que di wajagi yooyu aussi du tax am réew développé wu kon ñun ci suñu bopp nañu delloo si waat suñu xel xam ni lu mën a xew mooy bu nit ki dee sonn ndax askanam parce que nag le président de la république Macky Sall defe naa nee naa leen bu fekkoon boppam rek ak njabootam tey moo tax muy liggéey dootu liggéey ndax yàlla teral na ko macha allah yàlla nay njariñam ak njariñu askanam kon li muy effort yi muy def yooyu yëpp c'était juste aussi pour wan sénégalais yi que ni am réew boo yaakaaree ni ay xaalis yu ñuy def ci malet di ko maye mooy développement déedéet du développement dañu gis ni am réew moo dugg am fa xaalis yomb mooy économie baa ngay daanu parce que blanchiment d'argent dugg na ca biir réew ma am réew dañ koy liggéey xaalis dañ koy ñaq nit ki da ngay am ambition xam ni yow suba da nga war a nekk responsable nekk borom kër kon bu fekkee teg nañu ay projet boo jëlee projet investir ko ca la taxoon ñu jox la projet ba beneen ba mooy nañ exploiter suñu àll bi parce que li am solo tey mooy pétrole ak loolu lépp baax na waaye nit day dunde lay ñore ci am réewam te ñun suñu suuf si mën nañ fee am loo xamante ni non seulement di bay di dunde di waaye di transformer di exporter loolu nañ ko xam te ñu xam ni affaire bi du affaire buñ nee ndaw nag waxuñu bu góor ba waxuñu bu jigéen ba ndaw ñi rek lañu wax moins de 20 ans le de 62% alors que ñu wëlbatiku nag xale yooyu bu ñuy wax des captures dividendes démographie waxuñu ñi nga xamante ni sama classe gi waxatuñ ko dañoo wax ñi nga xam ne dañoo toll ci seen àddina wala tabax seen àddina il faut ñu gérer seen capture dividende démographie pour que Afrique développe parce que Sénégal rek mënul développer sans Afrique alors que yu bëree bëri la yoo xamante ni vraiment bëggoon naa toujours ñu di ci sensibiliser beneen bi mooy jigéen ñi nga xamante ni ñi ngi leen di utiliser ñuy xeex ci biir parti politique yi di yaroonte ay yat yooyu dafa war a jeex ñu nekkatuñ fi pour xeexal benn góor dañ fi nekk pour tabax société bi parce que kuy dem assemblée xam nga ni moyen de 0h30 boroomi musóor rek nga fay fekk que mën nañu ko mënuñu la ñuy def bëgg nañ ko te am nañ te jom te nag kenn mayuñu dara ndax lépp ñoo ko xeex ku gis li xew barki démb fii ci unité africaine bi li fa Macky 2012 yi def nga xam ne de 2012 à nos jours musul am rassemblement bu am noonu de haut niveau bu am noonu ci biir Macky 2012 nga xam ni jigéen ñi kenn mayu leen dara lépp ñoo ko xeexal seen bopp kon nag nañ taxaw am fulla am fayda te jàppalante te solidaire parce que solidarité bi nga xamante ni moom la ñuy xaar ci jigéen ba tey ñi ngi ànd di xeex waaye des na parce que tey man kon loolu du lu ñuy wax rek lu nekk la kon lu nekk la parce que man bu fekkee maa ngi wut benn poste sama keneen di wut benn poste da nga ciy gis jigéen ñu bëri dañuy préférer dem jàppale ji Modou ka jàppale Mously et pourtant Mously li mu am lépp ci jigéen ñi lay dellusiwaat parce que mosuloo gis ana solidarité diggante jigéen solidarité féminine moom laa la wax moo tax ma ne nañu solidaire nañu jàppalante parce que nag li am solo mooy bépp réew bu jiital ay jigéenam développement am day daal di gaaw parce que jigéen lu mu am ci biir këram rek lay delsi mosoo gis benn jigéen bu teggim nattam dem toog fee ca restaurant ba di invité yi moroomam aka kàccar ka yàq amul jigéen lu mu am ci biir famem lay delsi jigéen lu mu am mi ngi xool nu muy defaat ba investiraat ci biir xool leen seen patron bi bu ko neexoon du def investissement bu rëy bi waaye tey mi ngi xalaat moom nu muy def ba participer ci développement wu réewam lan moo ko obligé pour mu def ko te toujours li ma leer mooy toujours mi ngi ciy jànkoonteeg
ay problème yoo xamante ni daf koy fexe rek ba surmonter ko alors que loolu mooy jigéen joo xamante ni ju man góor bu ñuy wax jigéen ju man góor nag jigéeni Sénégal yëpp a man góor waaye nag nañ xamaat suñu bopp rek nañ xamaat suñu bopp nañ boolewaat suñu doole nañ solidaire ci suñu bopp parce que solidarité bi war a am ci ñun bu amee ci ñun on est 62 sax la ñu wax mais man certain que romb nañ 62%. réew mi kenn du fi def dara loo xamante ni boole woo ñu ci te buñ ñu boolee au cœur gestion de l'État mooy réew mi mooy développé ci nu mu gën a gaawe loolu daal bëggoon naa ko cee dolli di leen remercier di kontaan ci émission bi di remercier nag sama sœur Semel. am na benn mbir bu nu ràññee rawatina ci léegi lii di tukki ak jël mbëkk mi ñu gis ne léegi jigéen ñi dañ ciy sóobu ban gis-gis nga am ci loolu. loolu de moom yaakaar moom moo fa newatul wala lu ko waral. man de dama ci sax. wala nguur yi ñoo téyewul seen doom yi ci seen réew. dama ci sax àndul sax ci jigéen juy dugg ci mbëkk bi jigéen ju nekk war nga mën a def lu nekk ci sa biir dëkk da ngay fexe organiser wu rek loo xamul nga laaj ko gis nga lépp a ngi fi lépp a ngi ci réew mi ñun pauvre ñu Afrique pauvre ñu dañ ñu bëgg appauvrir il faut que loolu ñun ci suñu bopp ñu taxawaat ci bu baax ba pare nguur gi gën a jàppale jigéen ñi nguur gi na gën a jàppale jigéen ñi gën a dooleel jigéen ñi parce que tey ñi ngi wax jigéen ñi ci assemblée ba jigéen ñi ci maire yi mais loolu jigéen ñaa ko xeexal seen bopp ba jot ca yeneen pouvoir yi nga xamante ni yëpp c'est nominatif na ca jigéen ña war a meluñu noonu alors que ñuy encourager le président de la République président Macky Sall bu bëggee am 100% de réussite boo xamante ni du am benn gàllankoor na jiital jigéen ñi. jaajëfal ko Mously Diakhaté députée secrétaire élue nekkit coordonnatrice réseau population et développement ca pencum ndaw réew bu Sénégal moom mi jiite mouvement A3J jiite tamit réseau national politique bi ñu ràññee ñaari téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari association di leen dimbali rawatina ci jigéen ñi nekk ci kaw gi ci ñi jote ci financement njiitu réew mi Macky Sall ñu bàyyi la nga tàggatoo soxna Mously Diakhaté. waaw sant yàlla julli ci yonent bi di woo jigéen ñi Sénégal yëpp di wax ni leen tey de ñun ñoo am sas parce que lépp li nga xamante ni mooy ay ressources minières yu génn ci biir réew mi damay wax ni jigéen ñi la génnal lu tax jigéen ñi la génnal. gaz ak pétrole bi ndax leer na ci ñoom comme ñoom la génnal. dama ni li tax mu génnal jigéen ñi tey maara day taal yi réew moo gis problème am fa. jigéen ñaak gone yaa ca gën a sonn góor ña dañuy daal di takk seen tubay rek daal di daw te ñu gis ni réew mu gaz ak pétrole génn saytaane lay àndal. loolu nag ñuy ñaan yàlla mu musal ñu ci waaye dañ ci am part de responsabilité mooy jox pouvoir bi fi nekk majorité à l'Assemblée nationale ndax dañu gis ni opposition bi wax cohabitation te opposition bii fi nekk ci 12e législature introduire pour dindi fi premier ministre bi fi nekkoon di ñaxtu takk ay brassard rouge ba ci biir hémicycle bi ñooñu su fekkoon am nañu majorité à l'Assemblée réew mi stabilité du fi am. ndax loolu du nga neel ci wàllum démocratie. dama ne xam nga lan mooy démocratie xam nga trop de démocratie tue la démocratie. xam nga luy démocratie xam nga luy démocratie tey mooy réew mu am stabilité te réew mu mel ni Sénégal li koy jox stabilité mooy le président de la République am majorité confortable waxuñu majorité mécanique waxuñu majorité boo xamante ni de mais majorité bu confortable bu ko mën a permettre mu gouverner réew mi ak stabilité parce que partenaires yi war a mën a ñëw pour investir ci réew mi pour ñu mën a exploiter suñu ressources yooyu su réew mi amul jàmm amul stabilité duñu ñëw te gis nañ ni réew mu amul jàmm amul stabilité terrorisme dana ko yeb du am sécurité du am paix du am jàmm te réew mu amul jàmm amul sécurité amul paix jigéen a ca gën a sonn gone ca gën a sonn kon responsabilité bi ci suñuy mbagg lañu nekk maa ngi woo jigéen ñëpp nañu voté
liste Benno Bokk Yaakaar. d'accord loolu ngeen fi wax yëpp kàddu gu mujj gi askanu Sénégal ala kulli àll ak seen i xob ñoom ñoo ko yor ñoo ko moom ñoom ñooy seet li leen gënal li gën a dal seen xel yal na yàlla def jàmm ak salaam ci Sénégal sant la bu baax soxna Mously Diakhaté moo nekkoon suñu gañ tey mbokk yi doon teelu rajo jigéen ñi gune yeeg caada ak cosaan rédaction di leen jox daje bu juróomi waxtu tegee fanweeri simili émission baatu jigéen ñi voix de femme di leen jox daje fii ak ay bés bu si suñu borom àndee seen kóolute mooy suñu sak jaajëfal nañ leen